leer gi nga xam ne leer gi nga xam ne moo doon ulumul awwalin wal axirin moo doon ulumul awwalin wal axirin yonent yàlla Muhammad yore woon yonent yàlla Muhammad yore woon ko ñu ko paasante ñu doog a paasante ba mu digg ci Cheikh Tidiane ba mu digg Cheikh Tidiane jaar ci Mouhamadul Xaali jaar ci Mouhamadul Xaali Ahmed Sayental jaar ci Ahmad Sayental jaar ci Seraaj Mandaw jaar ci Seraaj Mandaw jaar ci Seraaj Baw Saw jaar ci Seraaj Baw Saw mu ne mu roogaat baax si ci moom baax si ci moom yal na yàlla def xamal ko njabootam mu xamal ko njabootam ndax Seraaj Baw Saw ndax Seraaj Baw Saw daan wax ne moom moo daan wax ne rus naa bu nekk ci jokkoy saxaaba bu nekk ci jokkoy saxaaba yi ma ñàkk ko def seen cey mu ne ma ñàkk ko def seen jokko yi kooku gore kooku moo gore moo tax sëriñ boo àndee ak moom boo àndee ak moom fa lay dimbal ba nga xamee ne moom xam na ndimbal ba nga xamee ne moom xam na ndimbal ba pare ba jot leer googu ba jot leer gi yal na yàlla dooleel ko yal na yàlla dooleel ko mu wéyale ko ci njabootam moom bu sax dara mu wéyale ko ci ak njabootam njabootam da dund leer gi ndax leer googu ku ko yor ndax leer googu ku ko yor loo mënta jàng fa ngay gën a réer fa ngay gën a réer ndaw dëgg fa ngay gën a réer fa ngay gën a réer leer googu mooy dëgg taw yi mooy dëgg taw yi mooy dëgg taw yi njàngam saay bu fekkee moom kese la bu fekkee ne moom kese la tayam ci bëriwul solo ndax lan moo tax bëriwul solo yow xam na loo fas loo xam ne duwut na ko fasee da la war a gàggan xamal la ne lii nga fas lii nga ci war a fas loolu góor yàlla yi ñoo ko doon liggéey moo tax njàngam saay ak warsagam yooyu yëpp du dara moo tax dégg naa ci Alaaji Samsu mu ne dégg na ci Alaaji Samsu magam ci waxtaanam mu ne Cheikh Seydi Baaw Saaw nit daan na ñëw ci moom ne ko ñaanal ma warsak mu ne ko warsak baaxul demal jaamu ji yàlla ndax bu la yàlla gërëmee du la xaayee lim yore moom waaye nag nee na xatam yu mujj moom sëriñ bi dafa wax ne moom Alaaji Baaw Saaw dafa wax ne at lii de dana ñaan wërsëg moo tax atam 2010 mbooloo mi nga gis nii mu mel nii noonu rek la mën a demee boo leen gisee seen yére du foor ndax wërsëg yu tollu waaye boo leen gisee dañoo fees dell ak leer bu dee kurus borom bi jaaw mënul leen bu dee xam lañ xam ñemewuñee toog ak borom bi jaaw di ko waxal te ndaw yoo xam ne lañ amuñ fanweeri at ñoo ci nekk duñ xaaj duñ jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.